Aïda, djelajef mbok yi Diokhul TV Diokhul Info ñu ngi amane mbekté bu baax dal di amane contentement bu baaxa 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 di profiter nak di balu ak nak ñep ci wéru koor gi di bal nak ñep ak di ñaan suñu borom boole djégal ñu ñu téwé ko ay déwén yu baré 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 wayé bala ñuy wax dara rek dañuy profiter ñu jaalé suñu frère muy Babacar Lebu borom Diokhul TV bi nga xamni mom la fi yaayam joggé yagul ñu ngi koy jaalé diko jale wa Diokhul TV gi yep nak diko jale wa Diokhul gi yep wax deug ñu am ndortu bu am solo nak ñu am xel mu dal ci mom ndax seed bi yep ben la muy bax kon yalla ko yalla yeureum te xaru ko aljana ñu maso nak Babacar suñu frère wax deug yalla nga xamni sa buñu gisee ba du mbay rek dañ koy gis ndax mom mo ñuy gungé waye diko jale timit Sek Diop bi nga xamni tay mom la andal ñu ngi xiar nak ñep waye mbokk yi nak tay du lamb lañuy wax tay do lamb lañuy wax nak ñun ñëpp xam nañ tay la ñaaf fukki fan ci wéru koor muy bëss bu am solo di bëss bo xam boko waxé rek sa xel dem Serigne Touba boko waxé sa xel dem ci Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp waye mbokk yi nak tay mu yëm ak 38e édition fi ci Diokhul Touba Fall buñ ko waxé nak xel dem ci ñaaf fukki fan koor muy bëss bu mag di bëss bu am solo di bëss bo xam dañu jut fekk ko fi mu yagg am lool fi ci daara ji moy ci Diokhul kaw waye duñ ci wax dara ndax amna ño xam ñu daaxa wax waye amna ño xam ñom ñoo gëna xam dañuy and ak ñom rek ñu waxtaan ak ñom ñu wax ñu bëss bi lan moko waral moy bëss ñaar fukki fan koor ak kan moko taxawal sek ade kay tofu ma rek ñu waxtaan ko inshallah sek ma nglay ciar wat bu baaxa baaxa baax waye sek nak dama ñew fekk fi kenn ko xamni symbole la manam ci yoonu Serigne Touba ak Cheikh Ibra exemple la ci ñun suñu bay la suñu xarit la suñu lepp la man na ko wax ndax lool fekk nañ ko bokku na ci ñi nga xamni ni ñoo ñëk jël yoonu Serigne Touba fi yëb ko fenen ci yiti rew mu nekk jëwriñ nekk exemple ñun buñ juddo ba légui ni mësu ñu ko gis dara ci lo xamni li lu yoonu Serigne Touba ak Cheikh Ibra muy model di exemple di monument man na ko wax ma fekk ko fi nga xamni mo moy ci daara ji ñi wajjal nak bësu ñaap fukki fan ci wéru koor muy bëss bu am solo ren nak yemok 38e édition xam nga lolu yag na mang koy siar bu baakha baax sax seigne ballu ñu ngi siar bu baakha baakha baax di len jaajeufal ci téwa bi wax deug yalla suñu xol set na bu baakha baakha baax comme ni ko waxe leg rek bis bi mom wax deug yalla dañuy santat yalla bu baax bu ñu may ak fekke diko sant di sant seigne touba mi xey bi mo waral lepp waye nak di jaajeufal ki xey bi moy buntu yoon di Mame Cheikh Ibrahima Fall té mo waral bis bi tay ndax kenn ku na xamné ñaar fani koor moy dajé bi nga xey bi mom la serigne bi dajé won ak Mame Cheikh ci sahir ñu koy magal ran di 38e édition bi ñu ñaan suñu borom gën ñoo dolel bé manam ñu koy def ba suñu sëd diko taxawé ndax ay jamono wax dëgg yalla biñ koy def man na né bobay tout tank lañ goor gi fi néwon and ak mag ni diko def bo mu joggé fi tay ji yalla dogal tier bobu yépp da naka delu ci suñu loxo boba lay ñu and ko tout tank ak suñu rak di ñaanal yalla nako yalla yok wax deug yalla bis la bo xey man na te nga gep koy xaar ñaar yaa di nga xey amul ndax covid bi fi jaar wax deug yalla andi na gal encore bu metti metti ci wa dekk bi ndax daf leena wetal biko yalla dandale nak muy walu covid bi man na ne dekk bi ñep ñep doon ko xaar ba ren mo waral ñu def ci passef ba tambali wat ko ni ñu ko tambale di ñaan suñu borom may ñu yeggale ak jamm ki ñuy terru nak di Seigne Ahmadou Kane di doomi Seigne Khadim Kane bayam mom Seigne Khadim di Seigne Mbacke danaka man na ni moy lepp Seigne Mbacke moy buntu bi ndax mo andol nak Seigne Bamba di ku bax ki ba Seigne bi defal ko lim ko defal wax deug yalla ñu ci sante yalla bu baax dal ñu ci sante yalla bu baax tay man na ni doomam di fi ne wax deug yalla mom Seigne bi teel nañu joxoñ Seigne Ahmadou mi fi tew ndax ay jamono mu dem ba magi dug ko ci la yabal Seigne Ahmadou mi di fi tew kon loola tel nañu won ni mom dimi jamono bu du meuna ñewit ahmadou mi mokoy motal kon loolu ñu ci sante yalla bu baax legi rek lama señ bi wo di mo xone mom ñu ci yoon ni da naka soretul se bi war na waral bo ba legi ñu soñu gaay pour ñu wajal pour jëli ko da dal señ bad ñu lay jaar ñu do xamal ni wax digal content nañ lool ci taxawaj bi di ñaan nak yalla may ñu rek ñu fete ko ay at yu bare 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 ñu ko gaay waxe 100 ans yu tek dal lañ ko señ bi defal wa suñu xal sat lu baax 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 jeuriñ sek taxawul bëss bi ndax yomb na taxawul bëss bi waaw yomb na waaw yomb ndax yomb na yombul du dara lu dafa am lu may faral di wax gaay saw su damay wax ni bis bi nun momu nuko bis bi da am borom ki borom nak moy cheikh ibra
Vers les années 83, 84, c'est une bignon. Nous avons un bisbille. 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 Ñaari bis la ba ñett yu dajé ci bénn bis bi ñaar ba ñett yu dajé kéro bam fi ñëwé mom señ bi ñun yëgunu won sax ak ñëwul waye bañ ko yëgé ci sa sala mbolo mi daal di dajé daal di wotanté né señ bi ñëwna boba kureeli fi nek ci ay magital bi barna ci tangëj ndax ñom Aladji Seck ngi foon ñom Cheikh Ndiaye Ndama ngi foon ñom Madjor ngi foon ñeneen ak ñeneen Diourine Serigne Baw Diourine Pape Sey ñom ñëpp ngi foon ñom ñaar yalla dogal ñu jitu yalla yalla yessal yermati ñom waye man na jamon boor ci lañ wote ci mbok talibé ñu daal dajé té kurel jankhas da at ma ci top sama wéjuru goor dem fa né ko yow day señ bi bis ba nga fa ñëwon la xalé yi magal ba tay mu né su yek sété dana ci ñëw ba at ma délsé señ bi ñëwal fu bopum kéro bam fi ñëwaaté at moma lañ wax ni bis bi day suñu boroma leen ko jaglél ndax jaglé ak lu dara dudul ba may waat di fi ñëw japp ma won sax ni bis bi mo dajante ak bisou sebra ak seigne touba waye ma ngi len di xamal ni bis bi mom ci la jotté lettre ngeureum bi ko bayam seigne mbacke ngeureum mom seigne bi kon muy ñaarago ñettelu bis bi ñettel bi nga xay bi danaka man na ne mo waral ñukoy magal moy ñewum gi fi ñewum manam ñew gi dajé ak seigne bamba ak sebra gi ak ngeureum yi xay bi jotté nako ci wëjuru magla kon lolu ñett la yo xay bi dafa dajé ci ñun kon ci la lolou ci la sukkandiko mom señ bi wax ni bis bi suñu borom leen ko tanal bopam boba ak legui nak luñu man ak luñu manul ñu ko ci def comme nima ko waxe legui rek ndax bis bi duñ ci dara da ngay tambalé na ci yoonu rek waaye borom bis mo yeggal bis bi boba ak legui ñu sante yalla bu baax sa buñ ko defé dox deug yalla at mu ñew rek kawé ñor fo ci dess wallahi wallahi comme señ baangi ci yoon bi ñu bayila rek nga waccal nek jërëjëf señ Badou content nañ bu baax waaye ñu ngi leen di jaajeufal yeen nit di ñaan seen télé bi suñu borom def ko manam Jokul TV suñu borom def ko muy télé bo xey bi fepp lay wër ci aduna bi ba ñukoy xol ñukoy gis fu ne suñu borom man nako yalla nako yalla def ñu ko sét na baax ala Seck Diop non lañ ko waxe légui rek ma ñew fi nga xamni mom moy daar ji ci Jokul Kaw waye ñu fekk fi suñu mam ñu fekk fi suñu yaay xamna ni li bëss bi taxaw muy bëssu ñaafu fën koor bi xamna ni fi la ko fekk xamna ni xamna ñu ko taxawal xamna ni xamna namu démé won yaay ma ngi lay nuyu ma ngi lay delo siar yeen na ñaan gëna ko dañ lu yagg dëgg la ba nga nekk xalé tuti ba légui yeen nga ci kër gi daw leen dayu leen da dansé wu leen benn bis kër gi rek leen saf ak bis top seigne touba seigne khadim kan seigne khadim nalawna amadou dom mo fi ne mu matal nu lepp jallu jere borom seigne yalla na fi yag tawir ay seigne sama seigne ba ca janam ndax lu ji njaagata moy njaag mu bëgg seigne khadim kan ba mu jeex seigne mbacke bayam la jëkke bëgg seigne mbacke nalaw bayam seigne khadim kan nefe ba joge fi seigne ahmadou kan mi ko remplacer kan diallo matal ni lepp xala la way nak dana xala bu loxom sete dina mana bok ak mak amna yar amna tegg diallo jeri borom seigne yalla na ko fi yalla baye
yay boy mam boy beus bi demb ak tay ndax amna différent wala amul différent ba muy ñëk taxaw fuñ ko taxalé won ak kan moko taxaw won beus bi bëgg Seigne Touba rek bëgg Seigne Touba bëgg Seigne Touba bëgg Seigne Khadim kan ba mu jeex di ñaan rek yalla na ngeen lu ngeen man den lu ngeen ci def ren bu diwene yalla na ngeen man lu ko ndax lepp yeena yeen xalé yeen ko tablir ndax ngeen sax yalla manal na waye nak comme mom lolo ngeen ko def ngeen ko jawrin yalla mi tax ngeen diko def yalla na yalla Seigne Touba fay lepp lu ci way féré ci bis bi balay diwene yalla na ko yalla remplacer jaajeef lu jeuf kéré gën jeuf muy baye Touba mbay nga xamne ñepp xam nañ ko lima ko waxe legi ci baye ngeureum non la kay waxe ci mom ñom ay exemple lañ ay model lañ ci yoonu Serigne Touba Mam Cheikh Ibrahim nak ñunu suñu at barul waye biñu magge ba legi ci loolu lañ leen di gis bu suñu leen gis ci leneen lu yoonu Serigne Touba ak Mam Cheikh Rafal ñu fekk ko fi nga xamne ni mom moy ci dara ji ñi wajjal nak bu Serigne Touba ak Mam Cheikh Rafal muy ñaaf fukki fan ci wéru koor baye Touba ma ngi lay siaré ñi ngi delu siar baaxa baax di ci and ak mbekté tam ndax bis bokay wajal ci ak say bok ak say dekk ba yalla def mu aksi yan ba suñu borom fal ko ndax yan batin la tay ji du man du yow du kenen bisu señ bi rek la ndax te bis bi nga xamanteni mom lañuy magal tay ji liko waral tay ji dañuy yakkar sax bisu gisee señ Touba la cheikh ibrahim waye bisu ñent fal ba ci lañu gisante won waye ñaar fukki fan ci lañu jamarlo señ Touba ak mam cheikh ibrahim mam cheikh ibrahim wax ko ni nga xam mom lay nekk ak mom seigne touba tam atane lola lolu amna solo dañ bëgg nga ñëwaat ci lolu mu gëna leer li nga wax sax wa mani bisub seigne touba ak mam cheikh ibrahim ci ñentel fanu koor la won waye ñaar fukki fan ya ci lañ jambar lo ci seen jaakar lo ba ñu digge dig bu reuy bobu ak yan bu mag bobu nga xamantene mom la ko cheikh ibrahim yeen seigne touba atane yeen ba tam ndax ku ne xam na ni tay yi borom touba moy lepp fofu ndaxte suñu borom mo dindi ci leeram rek mom yalla dindi ci leer rasulallah taxawul ko daal dunya mu jant bi ginde ndax deful dara nit ñu gëm ko tam yaakar ko nak yalla def señ khadim ko ni tam bayam ba señ mbacke kan mi nga xamanteni señ touba lañ ko tuddé te ci turu ñeek ya la bok señ touba yor ko fukki at ak juroom ñaar muy 17 ans yalla def biko señ touba wacce tam mu nek señ ci sin mu dem ba am Seigne Khadim kan mi nga xamantene nak ngeureum ba mu geureumon Seigne Khadim nak tombe ñaar fukki fan koor kon ñaari ngeenal de pole ci bis bi yalla def tam ngan gi mu ñeuk gan ci fi 86 mu tombe wat ak ñaar fukki fan koor mu ñetti ngeeneli mo waral bis bi tay gi Seigne Khadim nak xamal ñu ni won bu dawon ba dess kenn nit bu jappé ma japp kon defo bis bi man def mako kenn defuko Seigne Khadim moko def ndax bisu batin la wa lepp lo xamne def nañ ko yetam bay bo ñu and ci xol bu lap akuk ciowata xamne borom moy defal bisam biñu yalla dimbalé mu tak ko ci ñu loxatam yalla def yeen bi mu oyfal ko toy itam bañu atan ko ba légui tay ji man nañ li ci ep mu teggu ci ño xamanteni ño nekkan gone yi nga xam ño yarawon ci kër gi tay ji li tax nak fi nekk daara jetam tay man nañ ni ak talib mo fi bari wulon ndax sama bay xamal nañu ni ñom bu ndan dem Touba Mbacké di magali rompoy ba ca batal ni duggé auto ndax new go xamanteni bobo jokul new nako ginaaw yalla tam bañu duggé bobo ab jaayante la won bobo jaayante la ci ñom ndax kër yi fi nekkan kër yi mu bari wul bobo ndax tay yi bu dé jokul wag Mauritanie mo fa nekkon kër Baye Cerno lo ak kër Baye Dame Dien ak kër Baye Kodde Diop fi ak kër Baye Demba ak Tiounen fele ci passe courant kër gi tam jogé ci kër Baye Demba kon man nañ ni kër yoy ñoo fi nekkan bobo bi yalla defé na ñu nekk fi kër Baye Kodde gi Seydou Sallou ñewoon waaw kër Baye Kodde moy wajuru boss job waaw yalla def nak waye Seydou Touba mom tanki karam la mu amul tanki gënaaw bi nga xamantene nak mbir mi taxaw na ah wax dëgg ni ñu ñew xamal sëriñ bi bu fekke am nañ digël tëgg xiin réunion yalla waan def ci réunion ma jaal def ci lu ne man nañ ko def ngir lo xamantene day dundal yoon Seydou Touba biñ ko defé tam yalla def suñuy dëkk ak suñuy bokk ñepp Sénégal gep and ci ak ñu téngé gep and ci ak ñu rawat nak jokul nak bu bis bi ñëwé ñom ku ci nekk
yow yaay wajjar sa bop xamni bis baangi waji ñew xamni bis bi ñoko bok waye doon mukk nit ñu rek ñom mom bis bi ndax man nañ lu fi taxaw lu nek xol doom adama yep ñom marché bëggando ko di ci defando seen Allah bu bis bu melni di ñaan Yalla tam mu dema dem ba ca kanam ba ngeen gëna atane yeen bi gëna oof ci yeen ndax li do nga lañu gëm dom ju ñu am ci lañ leen gëtte kon bu ngeen wëlwati ko di defaat li kon dañ ci sante Yalla bu wër di gëreum wa Sénégal gep nak di gëreum te ngey gep tam wax deug Yalla di gëreum mbokki talib yeb di ñaan Seigne Touba dol ni xewal dol li ngeenel ba and bi gëna yag ba yeen bi gëna oyof jere jeen def waye Seku Diop ma ngi lay bëgg waat bu baaxa baax waye ma ngi fi nga xamni mom moy Daare Touba Fall ci Diokul ñi wajjal nak bësu ñaap fukki fani koor waye lima waxon lay waxat rek man duma ci addu dara ndax xamna ni luma ci mëna wax rek ñi ñim ñamako dakh wax ma fekk fi kenn ko xamni nak suñu jeewriñ la muy baye ngeureum di suñu baye di suñu lepp nak di exemple nak ci yoonu Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibrahima Fall bi baye ngeureum ma ngi lay xiaré jeureujeuf baro ñu lay xiar bax di ñaan Yalla nu yag ko fekke ndax lo xey def nga ko ay at suñu borom dogal lim fi dogalan ba tax lu mat ñaari at defu ñuko suñu borom mi dara teewul fangal nako ba tax nu meuna def tay li dañuy santat yalla di ñaan yalla lolu mom na fi joge yalla bu mu fi amati di santit bu baax nak ndax bis bi ñaar fukki fan koor gi serigne bi di ci tew di sunup sak di sagup talibe yi kon dañ koy sante wat yalla bu baaxa baax am jeewrin yo xey tam wax deug yalla ño bokkon nek ci liggey bi sosan ko batay gi xalé yi meuna and ak ñun kon danaka ñun danaka dañ leen di gungé rek waye ku melni Seigne Touba Mbaye mi ngi ni tok Seigne Adama Diané mi ngi fi ngagn yalla dogal moy jeewrin xalé yi mo ne ci kanam xalé yi waye momit nun noko tek ci kanam xalé yi ndax ñoy ay magam mu and ko ak ñom mu rafet lol ba lepp meuna rafet tay kon sant nañ ko yalla diko sant Serigne Khadim kan diko sant Serigne Mbacké kan ndax lepp Seigne Mbacké la ndax Touba Fall Seigne Mbacké tax ñu tuddé ni Touba Fall waye Seigne Khadim mosini na wal mosinaati lañ tuddé won waye Seigne Mbacké ba ñoksé ci la wax ni ndaxam Mos Khadim am nak Touba Fall ndaxam Khadim am nak Touba Fall Touba Fall gogu nak mom la suñu borom dogal muy daw ba tay gi ba tay ab seutam di taw Serigne Khadim kan wara tew di Seigne Ahmadou kan ñu fassiyene ko jël légui ci carte suñu borom kon fassiyene ko and ak yow di la sante yow mi nga xey tam ya ñew tew ci mbolom waaw kon ñu ngi lay sante bax di ñaan Yalla suñu borom matale liggey bi te suñu borom guddal fan wi te wéral cër yi di xamali tout tanki dal sante nañ ñepp itam ndax kenn ku ci nek def nga ci li nga man ak li nga manul kon sante nañ Yalla bax santat Seigne Mbacké di santat Seigne Khadim kon jërëjëf waaw jërëñ dañu bëgg rek nga gattal ñu rek tuti rek xamna ni lepp mënuñu ko tënk moy guddik ñaar fukki fan ci wéru koor lan moko sabab wa ñaar fukki fan ci wéru koor Cheikh Ibra ci la gisé Seigne Bamba kon nun magal lañu def di santat waye bis bi nga xey Cheikh Ibra ci la gisante ak Serigne Touba ci li ñu leer nun bu aksé fassiyene ko magal rek ci lañ fassiyene nek te ni ñu ko tambalé bu demé ba mënatuñ ko yeen ñi de ngeen ko yeggalé rek bu ngeen ko mënul seen doom yeggalé ko loolu lañ ñaan Yalla
fenen jaarli jeexna lepp li ngeen solo ci information mu ngi fi ci Diokul TV seen bëgg bëgg moy suñu yité ngir taf seen banner Diokul TV la télé de la jeunesse abonnez